bismillahi rahmani rahim la jadirun bi zikri mën nañoo wax ni anna kullal ajrami samawiyati mbooleem les corps célestes jëmm yi nga xam ne ñoo féey di flotter ci kaw asamaan si aliti yi nga xam ne tasbahu day féey dañuy féey fi fadaa ci kaw jaww ji sori yi xattu sakkilu tahdidan mën na créer benn menace xatiran bu danger alal ardi ci kaw suuf si de walakin allah subhanahu wa ta'ala wala yàlla mu tedd mi ci baaxam alazi xalaxa moo ko binde moo leen bind bi akmali xalkin ci gën jaa mati bind jaal moo def alxilaafal jawi yi kuus yi nga xam ne moo wër suuf si saqfan haamiyan mu nekk benn hut benn dal buy aar suuf si wa bi fadli hadihi alhimayati ci mbaaxu yàlla ci ngëneelu protège bi alxasat bi nga xam ne spécial la fa inna mu'zama nayazik ay météores yi nga xam ne yu ngand la yi ci ëpp la tuuzi al ard man tey lor suuf si parce que annaha ñoom tatafatatu dañuy tas ñu toj nekk sunguf fil xilaafil jawi avant ñuy agsi wal ajraamu samawiyatu corps céleste yi nekk ci kaw nekk ay jëmu yu ngande allati tasbahu ñooy feey fil fadaai ci kaw jaww ji sori ji kasiratun jiddan aka ñoo bari am na lu ñuy wax al majarrat ay galaxie ay régions yoo xam ne ñu ànd seeni département seeni commune am na lu ñuy wax les planètes ay aalam yoo xam ne ña fay dund ñoo fay dund am na lu wax les étoiles nga xam ne ay biddew yooyu tàkk lañ tàngoor ba metti am na les météores yoo xam ne biddew yi dem ba jeexal seeni liggéey ñu war a toj nag war a am fu ñu wuy ji ak ñu mën leen a jariñoo ak doole jañor am ñu wax les comètes ay muzanabat dangereux vitesse yi ñuy daw ak seen tàngoor am na les nova lu ñuy wax les supernova am na les nova simple ak lu ñuy wax les supernova ñoom ñoo gën a tàng benn bu ne am na looy liggéey am ñu wax les nébuleuses yëpp mi ngi ci kaw am na lu ñuy wax suxabu sawda ñu ko mën a firee mooy le trou noir ay biddiw la woon ñu ci loolu lañ leen formé ñu seey ba lay ci des mooy ngelaw nekkatul sax ngelaw ay kàmbu lay doon lëndëm am na les pulsars ay quasars les poussières yëpp ci kaw interstellaire ak yeneen moo zamu naas yi li ëpp ci nit ñi yan soroon dañuy xool ila samay asamaan si doona an yu fakkaru saa ñu xalaat bi aw juhil himayati ci façon keeraange yi aliti yi nga xam ne yu wafiruha alxilaaful jawi moom lañu kuus yi defal nii mu mat sëkk keeraange bu mat sëkk wa aadatan léeg-léeg la yafakkaroon dañu xalaat fil xaali ci situation bi aliti bi nga xam ne yakunu alayha al aalam ci la àdduna bi dund nii ay waay law laa wujudu hada al xilaaf bu di woon di kuus yi kon ban situation lañ doon dund war nañu xalaat ci loolu dañuy bokk di xalaat ci loolu walaw laa wujudul xilaafil jawi wallaay budul wonti kuus yi wër suuf si tiim ko buñ fi nekkul woon la saxatat malayiinu nayazik ay météores ay millions de millions ñooy wadd al ard ci suuf si te benn bu ne bu fi dalee mën na yàq jaa'ilatan minha dañu mujj def suuf si makanan ghayra qaabilin lil ayshi place boo xam ne dootul nan normal pour ñu mën fee dund te yàlla dañ fi indi nag pour ñu dund fi ak ñiñ ko bokkal walakin xaasiyat alhimayati particularité bii allati yatamatta'u biha alxilaaful jawi nga xam ne kuus yi ci lañ bénéficié alors mën a def seen liggéey tasmahu lil kainaati ñoom ñooy may les êtres vivants yi dund ci kaw suuf bil baqa yi ñu mën ko continuer dund aminatan am sécurité ala xaydal xayaati bi seen dund jeex wa hada bi tabii bien sûr lii boo ko xoolee min lutfillaahi la binnaasi yërmande yàlla ak ñeewante gum am ci jaam yi moo tax mu defal leen lii pour ñu mën a nekk à l'aise am sécurité mën a jaamu yàlla ëllëg ñu mën a liggéey pour dund ci àdduna ëllëg ñu mën a préparer seen alaxira neex lépp ñeewante yàlla la wa mu'jizatun miracle la bu yéeme boo xam ne kasafa anha alquranul karim alquran leeraloon nañ ko bu yàgg lu jiitu junni ak ñeenti téeméer te na ma ko waxe woon noonu la amee wa yujadu hunaka fi Arizona am na benn fu ñuy wax Arizona diggante Mexique
ak États-Unis côté yooyu am na fa benn kàmb boo xam ni kàmb ba yéeme na kàmb ba xóot na kàmb ba yaatu na kàmb ga rëy na lan moo ko waraloon suquut ahadin yazid benn ci metti yor yooyu ma fi daloon ak doole wa hiya mawjudatun li haddil aan ba léegi ma nga fa kàmb gi ku dem gis ko wa hadha al hadas xew-xew bi amoon nii hadas mi nga amoon pourtant qabla xawaali 65 millions am lu jiitu 65 millions d'années ci la amoon saxata an-Yazig al imlaax bu ngand boobu ñu ko wax Tchécoslovaquie fii sibhi jazirati Yucatan ci presque benn presqu'île bu nekk bu ñuy wax Yucatan mu nekk ci golfe bu Mexique foofu la nekk ku dem gis ko mi ma adda ila intihai hayati daynosaur moo waral sax mu jeex terminé dund daynosaur da nga dinosaure yi ne woon fii ci adduna bi al ardi allati kanat tusaytiru ala al ardi fi dhalika zaman ñoom ñoo géré woon suuf si jamono booba yàlla bari na ay mbindeef ñun sax jinn yi ñooñu fi jiitu géré woon suuf si fi aami 1908 ci 1908 daraba kuwaykibun mintaxata Tunguska am na benn nayzik bu wàcc ci Sibérie mooy ristay ba mu wàccee waral na fa benn destruction benn damar benn toj rajaxi foofa yépp yàlla la neex mu wàcc ko la tax mu wàcc ko moom moo ko xam nee na saa boo xamee ni ñun dañoo toxu rek di waxtaane suuf si dañuy gis ni suuf si mu laa imatan tamaman lil hayatil basariye nekk na lu ñu réglé mu dëppook dundu doomu aadama indama nanfuzu min al xilaafil jawi gis nga bu ñu génnee yéeg ci kaw moo xam ne appareil la ñuy yéegal wala dañoo dem ci ay waruwaay mën a nekk pourtant il fadail xaariji dem ba génn suuf si nii génn kuus yi nu saadifu fihi burodatan sadidatan danañ fa gis sedd bu métti boo xam ne tasilu àgg na sax seddaay bi ila 170 daraja mi'awiyya taxta sifr 270 degrés en dessous de zéro dem na ba nekk zéro wàccaat 200 degré ak juróom-ñaar fukk loolu sedd ba bu ñëwoon fii nan lañ koy dékkoo pourtant humaya minha al aalam ñu ngi ci aar adduna bi ba du agsi ci ñun bi fadlil xilaafil jawi kuusi yàlla teg ci kaw seen liggéey bokk na ci loolu at taaxatu lati tantijuha as-samsu jant bi énergie bi muy fabriquer parce que jant bi day fabriquer énergie moom lay lakk moom lay consommer tanfajiru ka qunbulatin haa'ila moom moo koy fabriquer boppam ci ay matières yi ñu ko jox parce que moom benn seconde bu nekk dina consommer 600 millions tonnes hydrogène 600 millions tonnes d'hydrogène dina ko consommer alors par benn seconde kon nam koy toggee am na doole yasumu day jafe sax alal aql basari ci xelu doomu aadama tasawuru madahamul koy melal nan la mën a nekk noonu gis nga fa infijaarun waahidun benn explosion bi jant bi da nga di exploser pour mën a génn matière boobu di ko consommer yusaawi mi ata biliyoona qunbulatin zarriya benn bi ngi tolloog benn explosion mi ngi tolloog 100 milliards bombe atomique musaabihatin li tilka lati bombe boo xam ne mi ngi tolloog boobee nga xam ne ulqiyat ala madinati Hiroshima ci deuxième guerre mondiale bi moom lañ wàcc woon ci dëkk boobu ci Japon benn bu nekk bombe jant bi explosion yi muy def benn bi ëpp na doole 100 milliards yoon ci bombe boobee mais yépp yàlla nga ko aar ba du agsi ci ñun te am na lu muy liggéey de 24/24 du arrêté benn tiers waxtu ba seconde anal aalam yàlla sax musal nañ ci dégg buñ ko déggoon rek suñu nopp yàqu anal aalama mahmin nañ teel a xam ne monde bi yàlla da koo aar min al asaril hadama am na ay effet yoo xam ne bu ñëwoon day jeexal suuf da koy moñoxe màbb ko li misli hadihi taaxa bi fadlil xilaafil jawi ak grâce de l'atmosphère wa xisaami Van Allen et la ceinture de Van Allen
kenn ku ne am na liggéey boo xam ne bu yéeme la la couche de magnétosphère couche bi mi ngi formé woo ci li ñuy wax les champs magnétiques de la terre suuf si dafa am benn matière bu nekk ci suuf nga xam ne moom la ñuy togg muy yéeg manioc la am na lu muy liggéey collaborer ak couche yooyu ñu ngi liggéey 24/24 bu taxawoon benn seconde musiba am ñu tiim rek di liggéey di dem ak a ñëw di ñu romb duñ yëg duñ tin buñ demee ci ozone mu contrôler est-ce que dañ la yónni foo jëm bu demee lañ lay doxi kooku lam ko yónnee encore mu ñëw mu contrôler ko bàyyi mu ñëw affaire yi dox yëguñu tinuñu bu nelaw jotee ñu nelaw bu liggéey jotee ñu liggéey bu lekk jotee ñu liggéey bu jaamu yàlla jotee ñu jaamu yàlla mais yàlla ñuy aar 24/24 nee tabaxatu bi ñuy wax ak dégg nga magnétosphère te tasakkulu min xuqulil ardil magnétisme mi ngi formé woo ci li ñuy wax les champs magnétiques ay tool la ko defee day formé benn bouclier boo xam ne day aar suuf si ci corps céleste yi nga xam ne al ajraami samawi corps céleste yi jóge ci kaw wal ashiatil kawniye ak rayon yu dangereux yi wal jusiyaati dara ak yenn particules yi nga xam ne dañu nekk yu dangereux yépp da koy aar aksi hadihi al azimatu ceinture yi couche yi allati ta'lu al ard moo tim suuf si bi masafati alafil kilomètres dem na ay junni kilomètre lépp keeraange la tax mi mooy aar al kainatil hayyata les êtres vivants yi dund ci suuf lépp lu manti doon mina taaxatil xaatila ci énergie bi nga xam ne attanuñ ko bu ñëwoon dañuy rey allati xat tasiluha min al faday pourtant mënoon na ñëw accès ci suuf si mais yàlla nga ko aar ci couche yooyu kullu hadhihi al iktisafati al ilmiyati mbooleem découverte scientifique yi tusbitu day leeral day saxal dëggal ne anal aalam monde bi mahmiyun dañ koo aar de bi tariqatin muayyanatin ci façon keeraange bu doy waar nga xam ne couche ñu ngi tiim ci ay junni kilomètres ci kaw benn bu ne am na looy aar ba am na ñu tiim jege ñu di def seen liggéey nee na lii day almuhimu huna li am solo fii daal mooy ñu teel a xam ne anna hazihi alhimayati keeraange bii mooy keeraange bi nga xam ni allati arrafana alayha alquranul karim alquran xamaloon nañ ñu ko te yonent bi alayhi salaam la ko waxoon moo ko wax bi mu ko waxee kan moo ko jox ne ko na ko wax jibril moo ko indi ne ko wax ko kan moo ko jox jibril ne ko wax ko yonent bi alayhi salaam borom bi tabaraka wa taala information yu toll nii xam-xam yu toll nii te matériel amul woon yonent bi alayhi salaam mën ñu koo xamal boobu léegi ñu ko dund di ko suivre ñu xool ko bañ amee ay moyen mu nekk exact naka borom bi sax waxe woon naka yonent bi alayhi informé woon lii day mooy li ñu borom bi waxoon ne ñu wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuzan borom bi ne defal naa leen asamaan boo xam ne dal la benn dal bu ñu blendé benn dal boo xam ne dañ ko fee wërale muy pour di ko protéger suuf si ba dara du leen gaañ ngeen mën a dund ci jàmm mën a nekk ci à l'aise xéewali ñëw ngeen mën koo jariñoo loo des xanaa gëm yàlla topp yonent bi alayhi salaam ci diine bi ko yàlla jox mu indil ñu ko di diine islam ñu topp ko góorgóorlu ndax ñu mën a texi fii ci àdduna ëllëg ñu mën a am ngërëma mën a texi foofu parce que beneen dund am na bu ñuy xaar nañ ko bàyyi xel alhamdulillah